cant ak ngërëm ñaal na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore kat yu nga xamante ne kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dina koy yëkkati rek ci déclaration bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall doon def niki démb ci alxames ji moom nag njiital réew mi dafa sàkku rek woote ab dialogue national waaye nag ci boobu li dialogue da cee woo képp koo xamante ne rek acteur politique nga ñeel datu élection présidentielle yi nga xamante ne rek namm nañu koo amal moom ancien ministre ba woon nee na nag defuñu dialogue tey defuñu dialogue rek la muy sàkku jamono ji daal mooy ñu libéré kii di Bassirou Diomaye Faye mu nga xamante ne candidat la ci élection présidentielle yi ñu nekk moom nag ma ngay fàttali lu baax kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam moom dong képp rek moo mën a tànn datu élection waaye nag mbir mu nu mel ma ngi koy daal di fàttali que ne fukki candidat ak juróom-ñeent yi nga xamante ne retenir na leen ñoom ci seen jëmi bopp ñoo xam position bu ñu munti faree li nga xamante ne daal moom la conseil constitutionnel daal di dëggal mbir mu nu mel daal sañ fas yéene ànd ak moom ba tax na nag nee na kii di Macky Sall na respecté décision bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci conseil constitutionnel te xam ne nag waatoon na ne le 2 avril lay mandaam di daal di jeex kii di Aly Ngouille Ndiaye nee na nag ma ngay dëggal moom en tant que qualité ancien ministre de l'intérieur bi nga xamante ne daal dina koy nekk kene nag jamono ji mën nañoo am ab date boo xamante ne rek mën nañ cee fixé yooyu la élection te nekkul lenn rek lu dul mois de mars bi ñu dëtmal ne na nag soxla wuñ di dajale ay homme politique pour daal di def ab date gis na ne daal mars mooy date bu baax bi mbir mu nu mel nag bu ñu ko defee rek dinañ mën a gagné temps di kaddu kii di Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ko xam ne rek ci conférence de presse bi nga xamante ne rek mouvement bi ñu dippee FC 25 mu ëmb fukki candidat ak juróom-benn yi ñoom ñoo ko doon jiite ba tax na nag ba ngay daal di sàkku ci nu mu gën a gaawe ñu libéré candidat bi di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne conseil constitutionnel nag jamono ji daal dina koy boole ci élection présidentielle yi ngir mu mën a bokk ci yooyu la jongante di kat bi kii di Aly Ngouille Ndiaye jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaati leen info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.